إله إلا لا لا إله إلا الله بسم الله يا itte dëgg moo koy may jàmm Cheikh Moussa Cissé rek exemple la ci bala ñuy sori ndax fa ma jëm jëmoo fenn fu dul Cheikh Moussa xam ngeen xam nga li booy kii sa mbër naan yonent bi nangam ba ñu xam ne noonu la toll nga ñëw ne nag pourtant dafa am lu tax waaw Cheikh Moussa mi ngeen di dégg juróom-ñaari at wala juróom-ñeenti at dëxëñ na ko ne day seet kenn mooy xut bu samaan nee na dem na fay xaalisam fay pour laaj ko benn seet bi na ko ki ngay laaj yàlla moo ko gis kooku ban branchement la moom moo tax ñuy weddi dégguñu waxuma ñuy caricaturé sax ñooñ dañoo sori mais jullit yi nga xam ne tey soo ne damay xam yàlla ne yonent bi deewul na moo xamante ne ba tey dañ lay jullit laa de boo ne Muhammad mi ngi fi ba tey deewul ne yonent bi deewul ñu xaw laay fital te man foofu laa jëm te wallaay Muhammad deewul ndax Limaamu Laay mii nee na fi mooy Muhammad ku ko weddi amoo xam-xam te jullit yoo ko weddi ba tey Alaaji Maalik boo dee Tiijaan Alaaji Maalik nee na Muhammad kii Cheikh Tidiane moomu ubbil il faatix Muhammad il faatix li maa uxliqa allahumma salli ala sayyidina Muhammad il faatix li maa uxliqa sëñ Tuubaa ne dalani allahu ala muhammadi wa xaadini muhammad li sama ñoom ñu ñëwaat ñoom ñëpp ku si nekk ne tëdd naa gis yonent bi ci lu dul gént waxaat ni ubbil nañ ma secret yonent bi moo tax soo amul baatin wala yow miy weddi baatin wala yow mi nga xam ne sa xam-xam dafa néew tuuti nga jàng te amoo itte bul weddi nitu yàlla ñun nag nitu yàlla lañ tasal muy Cheikh Moussa xam-xam bi nga xam ne moom la yonent mooy feeñoon ci yonent bi ba mu ñëw si soxna Xadija wax ko mu ne ko kële feeñu mooy naamus moo feeñoon yonent yàlla Moussa gis nga ko mu ne ko kële feeñu mooy naamus moo feeñoon yonent yàlla Moussa xam nga kon lu bokk nuroo ma nag benn bés wax bu doy waar la Cheikh Moussa wax benn waay ñëw Cheikh Moussa naan Jibril de bi mu ñëw na ci man bés bu nekk nag Jibril bu ñëwee li may wax mi gën a leer waa naar bi benn waay ñëw na ko waa Cheikh Moussa Cissé lay wax ni Jibril gën naa wàcc ba yonent bi wàccee fukki yoon nag la wàccatul Cheikh Moussa Cissé na ko jàngal inaa anzalnaa fi laylatul qadri mu ne inaa anzalnaa fi laylatul qadri wa maa adraaka maa laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa mu ne ko taxawal mu ne ko loolu lu muy tekki mu ne ko tanazzalul malaa'ikatu laylatul qadri malaayika yi dañuy wàcc wa ruuhu fiihaa ñu ànd ak ruuxu mu ne ko kan mooy ruuxu mu ne ko Jibril bàyyi na allahu akbar te ñu ko doon jàng dégguñu ko da ngeen di jàng alxuraan te déggu leen defu leen ittee yaru leen téere mag ñi waxuma la ñuy caricature mais julli di laa wax néew gi ñu néew doole ba tax ñu yab ñu mooy ñàkk xam-xam tooy bee ñu raw ci xam-xam saayir ak baatin ñooy ñàkk xam-xam te xam-xam bi gën ci xam-xam yi xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xam bi nga xam ne sëñ Tuubaa nee na itte moo koy may daan itte mais du xam-xam boo xam ne ni ko Cheikh Chérif waxee riwaaya la riwaaya sëñ Tuubaa nee na fal ilmu laa bi kashrati riwaaya bal annahu nuuru maa xadraaya Cheikh Ibrahima Ñas bàññe law te arafa alfu kitaab laa te xaarifina billaahi ilaa cheikhul murabbi min rabbi ruuxi wa yarda illa laahi falaa duxa ilaa duxal la janna mais doonte da nga jàng junniy téere du tax nga xam yàlla junniy téere Cheikh Ahmed Tidiane na laysa fil kutub wal dafaatiru ilmu fa innamal ilmu fi sudur rijaal yi xam-xam da nekkul ci diggante ñaari naroo ñu ngi ci dënn góor yàlla yi ma nag Sëñ Tuubaa ban itte la def ñaari sëriñ la am Mauritanie li nga daan dégg fu ne lu mu fa doon wuti Ibrahima Fall ñaari sëriñ la am
ma tax nit ñi dañoo gëstuwul sama mbokk yi nag laay waxal tiijaan yi murid yi xaadir laayeen ñoom laay waxal mbokk jullit ñi ñu naan ashhadu an laa ilaaha illallah laay waxal li tax ñu néew doole mooy dafa duñu ittee dañoo ñëw jàpp ci téere bi rek ci njàng mi rek te xamuñu ne la jiitu ci diine mooy tasawuf mooy akika mooy yonent bi li mu daan def dem ca àll ba loolu lan la loolu julli dafa wàccoon wala woor Ibrahima li mu daan wër ba daan bi déew bi génne mën a yàllaa ngi jant boobu julli la doon Moussa li mu daan dem ba ca xeer wa te xam ne yàlla dama laa bëgg a gis loolu lu mu doonoon Sëriñ Tuubaa cër bi ma am lu ko may ndax dafa fekk ngeen toog rek mu bokk ak yéen li ngeen def su julli yeeg woor yi waaw su ab jaam jógee nag ñëw ne nag waa nga juree Tuubaa ku naan ca meew ma Saalum nga jëm si muy Cheikh Moussa Seye Ndiamé borom daaru nag waa nga juree Tuubaa ku naan ca meew ma Saalum nga jëm si ngeen xam ne kii te toog naa ak Sëriñ Tuubaa ñaari yoon ngeen bëgg koo weddi gëstuwu leen Sëriñ Mbàkke Baye Abdou Lahad Mbàkke ñu ngi lay siyaar waaye xam nga ne yow miy ñëw teew fii de ci ñun ñii ak suñuy yëngu xam nga ne Cheikh Moussa Cissé amul benn wasila bu dul Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul waaw su wàññi xelal te neen toog naa Sëriñ Tuubaa ñaari yoon yow yaa gëstuwul nga bëgg a weddi mbir am na am den Mbàkke loolu mooy li amul woon benn wasila bu dul Bàmba waaye dana nag bi Tuubaa la juree wante ku naan ci meew mi ñëwal daal ñu ne déedéet aha kay sëñ Tuubaa déedéet la ñu waxoon aha kay Limaamu Laay déedéet la ñu waxoon aha kay Baay Laay déedéet la ñu waxoon aha kay Cheikh Moussa déedéet wante aha kay kaw kanam rek diine dafa nekk ñaari pàcc dafa am akika li nga xam ne moo jur ci diine mooy tasawuf loolu bokkul ak lii Sénégal ak umma bi ñu bari teg islaam li ñuy wax islaam loolu lu ndaw la mooy lan mooy ni jaam bi def ba xolam set xol bi set mu mën a jéllale mën a jéggale mën a jàllale loolu ku amul xam-xam mënoo ko moo tax jamono bi bari coow bari xiiroo ŋaayoo bari xeex bari génn jaasi bari worante bari jëwante bari fenente bari wurujante kenn yéenewul sa moroom jàmm lu ko waral te jullit li la ñi ngi jullit di walatu mburum koor dañoo tàmbalewul cosaan bi muy lan muy defuñu ittee àdduna rek a nekk seen xol yi dafa nakaree wax waaye li jaam yi daj pour xam am kër am oto billaahi wallaahi wa taalaahi moom nitu yaay daan daj pour xam yàlla jaam lépp lu mu téye lu dul yàlla mu xañ ko yàlla du tus safaraam la loolooy yàlla am lu dox sa diggante ak sa borom loolooy sa borom ku dox sa diggante ak sa borom koo koy sa borom jaay ban itte lañ def pour am yàlla julli 5 minutes at ba at ñu woor loolu de yàgg ñëpp ko bokk yam bu dee loolu ci nga yaakaar ba taxaw dingat sëñ Tuubaa wala ngay dingat Alaaji Maalik te ñoo ndaawuñ nelaw guddi Cheikh Moussa juróom-ñaari at benn danku mbiskit lay lekk benn kaasu ndox juróom-ñaari at xëy ne dugg naa ci xut bu samaan doon naa ko seetlu dugg naa ci oto bi gañe naa ko yoo xamoo sax loolu mooy xut bu samaan da nga koo xam da nga xam wote boobu wote lan la ak nga cee wote ñan la nga bëgg a wedd jàmm def yitte nit bala muy diingat day def itte jullit yi nag amatuñu xam-xam defuñu itte moo tax ñun suñu biir coow li bari ko bareetul te ko gis nag muy wan sa moroom diingat kee gën kéew a gën
képp ku wan ginnaaw Cheikh Moussa Cissé jamono biñ toll nii ci li muy woote wala nga ñu ne yàlla ñu koy gis nga doo ko gis amoo xam-xamu aqiqa te xam-xamu aqiqa ko amul ku ne amoo tawxiid sa xol dafay tilim te ku xool sa tilim yàlla nee na say mbir soba la te ku sa mbir nekkee soba booy dee dugg sa war a kenn amul garabam Cheikh Moussa Cissé mooy solution bi ko wan ginnaaw boo dee dem sa war a kenn amul solution am dafa naqaree wax xam mooy lan ndax dafa feddali woote bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy lan moom sax daf ñoo dimbali moom xam nga yonent bi moo tax faw duñ ko mën a kii ndax moom dafa dem defi mbir yu gën a tar ñëw nañ kaay leen yoon waa ngi ne egg naa fa xam naa mbir mi kaay ma yóbbu leen ci yoon wi day am na waa ji dafa dem ba pare jóge fii dem ba Dakar ñëw ne xam naa yoon bi kaay ma yóbbu leen loolu kay moom bi muy njëkk a dem xam nga fi mu jaar loolu la Mouhamed def Cheikh Moussa Cissé bi mu ñëwee loolu la def ñun suñu itte bu néew la su itte bu néew la xam yàlla rek la wax de loolu doon ci bi xam yàlla rek la wax Cheikh Moussa Cissé xam yàlla rek la woote te lii la doon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii la wax ne moo jógee Touba ñu transformé ko lii la Cheikh Ahmadou Bamba ne woon moo jógee Makka ak Kaaba ga ak mbóot mu ñu indil ma ko Touba nga weddi Sëriñ Touba ne loolu mënta nekk wala nga weddi Cheikh Moussa ne li mu wax mënta nekk te Saalum ak Touba jige mu gisanteeg Sëriñ Touba ñaari yoon yaa xamul murit yoonu murit boo dee tiijaan nga weddi ko yaa xamul lan mooy yoonu tiijaan bu dee tiijaan boo dee xaadir nga weddi ko yaa xamut waaye moom nee na li mu indi wooteelul kenn ku dul yàlla saa borom waaye nag amul benn wasala bu dul Bàmba waaye li mu indi ku koy weddi foo jëm sawara la ndax doo jaamu yàlla ndax dangay weddi nga yonent yàlla Aadama ba ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam te yëgoo ko képp ku weddi Cheikh Moussa xamal tax arfan bi arfin li mu indi xam lu mu indi xaqiiqa tasawuf te diine lool la mag ñi loolu la ñu indi waat mag ñi ñu fi indi seen diine ja matoon na àjjuma ci ngoon lan mooy seen turux yi kabir isakalaa jërëjëf tooma Cheikh Moussa Cissé lu mu indi xaataa yonent bi sallallahu alayhi wasallam Jibril la ko fekk ci xaaru araak xotti xol bi dindi tilim bi moo tax su ma déggee benn jaam ne wasila amut déggoo sama mbokk ibaadu yi laay waxal wasila amut tooñu ma de li ñuy wax dañuy sànni xeer di wax suñu mbiru tarixa yi naan gàmmu bidaa la wala leneen bidaa la ñàkk a dégg la naan tarixa yi def wax nañ dëgg nag tarixa bu xam lawul yàlla képp koo xam ne sos nga te ñi sosoon tarixa yi dañuy xam la yàlla wala képp ku toogal nag ku fi toogal sëriñ te xam la woo li mu doon xam la nekk waa xalifa xaw funda loolu topp nga sànq kooku sax nekk ibaadu wala tane nekk ibaadu toog topp sunna nag suñ tuwaa ne dafa amul xam-xamu aqiqa na nga jàpp sa am xam-xamu sharia te xam ne amoo chance li suñ tuwaa wax nee na boo amul aqiqa jàppal sa xam-xamu sharia te xam ne amoo chance kon ñoom ñuy wax gàmmu lu mu doon waxtaane siru bi ban siru nit ñi nag ni ñuy gàmmoo loolu bidaa la amul saas jàpp jaam raxas xol bi rek egg la ko ci yàlla li ñuy def li ñu boole loolu rek la du amul leneen waaye fii nga juddoo di way sa maam di way sa yaay ay waay yaa nuru Muhammad ay loolu yëpp ay aaral la ñun nag gàmmoo wuñu noonu boobu bidaa la ñun bi ñuy gàmmoo mooy bi muy junni sànq ba léegi boobu moo fi indi woon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam boobu lañu ko defaloon dañ koo defal ibaadu yi dafa ñu de boobu dañ koo defal Muhammad te boobu gisatuñ ne amatul ah déet
nañ xool xol yi yan xol a fi set ci ñun ñi woote jullit te yonent dañ koo fekk ñu xar xol bi alxuraan la ko wax yow miy dégg aay bi toog boo ñëwee ma wax la moom alxuraan yépp loolu la wax yaa déggul li nga jàng wala nga iñaan wala nga ñàkk a mën a gëstu ni ma ko waxee woon dafoo ittee waaye xam-xamu nitu yàlla yépp téere nitu yàlla yépp waxul lu dul xam yàlla rek xam fa mu teg ab yonentam ñun ni ñuy gàmmoo mooy lan boobu du bidaa boobu alxuraan wax na ko gàmmu mooy lan moo ñu fàttali la Ibrahima alxuraan da lay wax ne xanaa déggoo woon ku yonent bu ñu wax Ibrahima wax la histoire am xanaa déggoo woon yonent bu ñu wax Insa wax la histoire am xanaa déggoo woon yonent bu ñu wax Moussa wax la histoire am lu tax mu lay wax histoire am pour sa ngëm dëgër lu tax mu lay wax seen histoire pour nga xam ñooñu itte bi ñu def Ibrahima ba itte la def xoola jamono bi mu fekk mu nekk kenn dem fekk fa buur góorgóorlu ba xam yàlla nguur ak la mu amoon yépp mu faagaadal leen tubaab bi loolu la ñuy représenté Moussa xoolal Firawna ni mu amee woon doole Firawna ni mu amee woon doole xam yàlla billaahi wallaahi sëñ Tuubaa 25 kilos la tuwaay bu ñu yaakaaroon ne bu ñu àndee ak moom ñëw mu tëleen noonu ficc 25 kilos ñoom mosu ñoo gëm ne baatin am na te nit di nga ko dóor fital seen yi yëpp jullit yi sëñ Tuubaa 25 kilos la woon ñu ànd ak moom moo tax am na ñoo xam ne sax dañu koy wedd baatin am na baatin am man xërëm firaaw na ku ko ëppoon doole amul mel ni waaye ko daanal muy Moussa fu mu ko daanale ci yàlla la wéeru Ibrahima ko Namrud ku ëppoon doole moo tax tubaab yi ak seen coow li ma la wax la bu ñu nootee seen jullit yi ba léegi amuñu xam-xamu yonent yi bu ñu amoon xam-xamu Moussa daan bu ñu amoon xam-xamu Sëñ Tuubaa daan bu ñu amoon xam-xamu Ibrahima daan bu ñu amoon xam-xamu yonent yàlla Mamadou daan amuñu ko moo tax Cheikh Moussa Cissé bi gars yi nee jixaat mooy loolu du jixaat day du loolu gars yi jixaat dañoo am doole te ñàkk xam-xam moo tax ñu jël jaasi waaye jixaat mooy waxtaan ak nit di waxtaan ak nit di waxtaan ak nit di waxtaan ak nit di waxtaan ak nit ba mu ne la ashhadu an laa ilaaha dara nekk fi lu yàlla nga xamal ko loolu la yonent bi doon jixaate ñu koy wet di xamuñu day daan gore ay jaasi déedéet c'est faux mais nag loolu beneen mbir la fayu la rek te équilibre la moo tax tubaab bi benn tubaab wax na ne l'homme le plus parfait au monde c'est le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam le plus équilibré ndax loolu mënta ñàkk kenn waxul ne loi dafay ñàkk waaye li ko jiitu nag mooy loolu samay mbokk waa Yëmbal yéen ñi ma sikkal Cheikh Moussa sikk ak suma sang bu tedd bii Cheikhouna Cheikh Assane Diouf yàlla na yàlla yokk leeram suñu sëriñ bii de def na itte de muy Cheikh Moussa ba xam yàlla ba mën faa yóbbu aw nit ne képp ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp maa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko yaay boo fa eggee yaay ñu ko wax ne yëg naa ko loolu am na wala amul kooku moo doon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf